ëpp solo daal mooy que ne campagne bi danañ teel jeex Tambacounda xam ne ne zone boo xamante ne zone béykat la ñu siy liggéey si àll bi su ñëwee mois de mai juin dañuy teg affaire matt bi nii dem liggéeyu tool yi mu tan tax da nga gis ku liggéey ba mois de mai gor matt mu bëri waa jot ko amagoo jot pour def ko këriñ suñu arrêté dagg heure bu période bi nag yow dafa mel loolu nga defoon non seulement da ngay ñàkk sa liggéey waaye matt boo nga fa bàyyi mu nekk jàllu te mënoo ko yoon mayee doo nga lekk ko këriñ mën na indi ay feux de brousse. Le colonel-major donc docteur des eaux et forêts Babacar Dione mu su lëkkaloo eaux et forêts laaj suñu xalaat également waa UNICEF ñu ne la ñu suñu sago ñu fexe ba yokk durée bi moo tax ren nag dañu ko yokk ñetti weer mu jóg si mois de mai dem ba mois de octobre. léegi li si nekkoon ne yeneen yi mooy lu fa ne mër Casamance bi dañ koy continuer def parce que dañu ne fu boobu moo gën a baax tronçonneuse bi dañ ko wàññi dañ ko aaye je pense bu ñu fa jógee ku nekk da nga xam fa nga teg sa tànk ba moytu ëllëg si biir nga amee jàmmaloo ak eaux et forêts parce que doone xamuma ko woon